génération bu bees tey ci moom la war a tàmbale xam nga ñun ban problème lañu am. mooy dañoo am kenn koo xam ne yàlla dafa def mu retraité muy directeur général Racine Talla toog mën naa retraité ba pare toog yilif ñu mais buñ loolu boo retraité toog di agir ci avenir yu ñoo xam ne dese na leen 15 ans ñii dese na leen 20 ans nga di leen sacrifier Khady Aïdara nga xamee ne tey ku ko xam icône la ci télé bi ëpp na ñaata at feeñatul ci télé bi ñëwatul sax parce que Racine Talla da koo écarté. gisoon ngeen fi tey dinaa cité ay nom gisoon ngeen fi ku mel ne tey Oumy Ndour. mais du ngeen interrogé wu ana Oumy Ndour. Alassane Cissé nga xam ne journaliste bu mag la nga xam ne tey ci wàllu santé ak li mu liggéey ci réew mi di ngeen ko gisati ñaata at. Louis Philippe Sagna tey ñaata at ak yéen gisati ngeen Louis Philippe Sagna anam bu weesoo Louis Philippe Sagna ana docteur René Massiga Diouf bu weesoo docteur René Massiga Diouf. ana Maïmouna Ndir Maïmouna mi ñu jëlee ji woon wal fajri indi ko ku ko gisati tey mën naa laa limal demal rajo ana Cheikh Diop ana ñoom Bounwa ana Mamadou Thior yàlla na leen yàlla may kon wu gudd ak wér-gu-yaram mais mën naa laa limal ana Marème Samba mi nga xam ne ñi ma formé man ci la bokk. retraité wuñ de. ana ay ñoom Mamadou Diegane bërki démb la ñuy doog a dem retraite depuis bi fi président Macky Sall nekkee directeur Racine Talla ñëw ñi nga xam ne suñu INCOD lañ jàngal ñu formé ñu ñooñu da leen a jël écarté leen mais ñooñu bu dul dara seen expérience bu école amoon bu ñuy formé ñooñu dañoo war a toog ci école ba di ñu formé kon fi yëf yi toll dem na ba àgg foo xamee ne tey bu ñu xëyoon ne la Mor Dom am na biir RTS wax ju rëy laay wax nag ndax da ngay dox ñu lay saaga. tey fii may wax ak yow ñëpp tey koo woo xam nga lu mu lay wax woo ma WhatsApp man ci laa doog a xam ne da koy WhatsApp xaw ma ñu dañ lay enregistré maanaam dañoo am laboratoire boo xamee ne maanaam ci la ñuy ñëw di la déglu enregistré la yóbbu la déggoo li ma la wax demal la képp ku fa yor poste tey amoo sañ-sañu ñu woote assemblée générale nga ñëw teg fa sab siège RTS ñëpp famille lañu benn lañu foofu sax ci lay wooyee pour ñu revenir à la raison parce que ñun agent lañ moom day dem bàyyi ñu fi ñun ñoo fay des suñu avenir moo nekk en jeu. ñooñu nga xamee ne ñoo fa nekk di fa liggéey di ay agent syndicat bi ñoom ñoo ko fal syndicat bi ñu koy fal moom lu ne def na ko ak ñi mu àndal ngir syndicat bi bañ a taxaw ñu jëlee nit ñi fu ne mu mel ne kër gi dafa am ngénte yàlla def ñu gañe mais war a jeex mais buñ la waxee ne la ñu ne direction générale duñ toog ñaata at mutuelle yàq na ko. lépp loo xam ne tey ñaari at a ngi nii yoo xam ne premier mai mënuñu ko def subvention duñ ko jot maanaam tey moom dafay politiser kër gi tey fii may waxee RTS nekk fa agent amul njëriñ xam nga lu fa am solo mooy nekk fa un militant bu résidence Racine Talla te lii ma lay wax nii ñi may déglu xam nañ ne man du ma wax lu ma gëmul moo tax ñuy interpeller le président de la République mu jël responsabilité bi ci média maanaam dafa rafetul sax ñu ñuy dégg ñun ndax nag ñoo war a nekk miroir bi ñoo war a joxe exemple buñ demee ba yuuxu dee nañ maanaam ñun liñ koy maanaam tey ñun président li ñu defal ci alal def ko ci kër ga def ko ci ay moyens mais rendre uñ ko tey monnaie bi mais matériel boobu ngay wax. ay ba mais télé boo xam ne nee nañ la Mamadou Ball ci la jaar fii nii tey duñ koy samp comme tey ci man ñoom Mamadou Ball ñëw ñu taxawal ko ay boroomi xam-xam ñoo xam ne newuñu ci benn université di jàngale newuñu ci benn école di jàngale. mais ñooñu tey nekkatuñ RTS ñi nga xam ne ñoo am xam-xam bi tey écarté nañ leen am na ci ñu bari ñoo xamee ne tey fii may wax yow c'est que nit ñi nañ dem gëstu ji biir RTS la fa dem donc ñun looloo tax ñuy xeex moo tax syndicat yi ñaar la ñu boole suñ doole di xeex di lijjanti nag accord d'entreprise boobu nag ñaari point rek moo ñu indil problème mooy li ñuy wax clause de mobilité ak it moom mu lànk taxaw jëmalewul kër gi kanam ci li nga xamee ne moom la travailleurs yi bëgg maanaam jàpp nit ñi daal comme ay non dafa am loo xam ne sax mënoo koo wax ndax du worma du cër mais ñuy gërëm syndicalistes yi di gërëm ñi ñuy jàppale di gërëm ñi ñuy taxaw ku mel ne Cheikh Ibrahim CNTS ku mel ne Abbas bés bu ne ngeen mais Abbas yóbbu nañ ko fay ne dañ koy dàq ñaari yoon inspecteurs yi ne du ci dal nga yóbbu police ci lañ ci moom lañ xamee dem police ne dañuy tëj mais pour lan kooku bu la waree dimbale bu la waree aar bu la waree sàmm dana la sàmm
moom dañ ko faa indi ngir mu aar ñu indi ko fa pour mu defar kër gi mais indi wuñ ko fa ngir mu ñuy yóbbu kaso indi wuñ ko fa ngir mu ñuy toroxal. wolof day wax ni nit du toog ci branche di ko siyee Sénégalais yi dañ ñoo jéppi da ngay am fit wax ko wala nga noppi Sénégalais yi dañ ñoo jéppi ndax suñuy pratique parce que Sénégalais yi nag aussi da nga leen rendre monnaie bi ñu delloo la ko. da nga leen koy rendre ñu delloo la ko tey fii may waxee yow ci wàllu programme tey lan la RTS di proposer les Sénégalais bu dee yow mais yow génnee nga Abbas Sow ne ko bokkatoo ci télé bi génnee nga Abibou Mbaye ne ko bokkatoo ci télé bi génnee nga Marème Samba ne ko bokkatoo ci télé bi génnee nga Isma ne ko bokkatoo ci télé bi génnee nga Alsane Cissé ne ko bokkatoo ci télé bi génne nga Louis Philippe Sagna ne ko bokkatoo ci télé bi Oumy Ndour gàddaay na dem Thierno Ousmane Sy mujj ga dem na nee na mu ngay politique maanaam Sénégal ñun kër ga ñëpp kër ga dafa gent nit ñi dañoo gàddaay parce que bi ngeen yow da ngaa tànn métier mi di liggéey fii te métier mi nga tànn ñun ba ñuy tànn dañoo tànn métier ñëw RTS di liggéey moo tax ñu bëgg président de la République jël ay responsabilités xam ne RTS Sénégalais yi ñoo ko bokk te ki mu fa teg jàppale wu ko ci ni muy doxalee nii parce que bu koy jàppale ci njabootam gim yilif lay njëkk a jàppale te njabootam gim yilif tey ñun ñoo ngi dund fitna ñoo ngi dund xoqatal ñoo ngi dund lu métti loo xamee ne am na ci loo xam ne rus nañ koo wax sunu njaboot di ko dégg rus nañ koo wax Sénégalais yi di ko dégg parce que Sénégalais yi moom dañ ñoo jéppi ba pare léegi nag ñun ñoo war a defaraat image yu RTS ci wàllu sport tey boo nee làmb lu ñuy wax 2S c'est pas parce que fi la toog boo nee débat lu ñuy wax yeneen télé yi kuy tere agent bi nekk RTS mu wax ci télé bi wala mu liggéey fa da nga mais bu ma déggee ñu naan non diw du ñëw ci télé waaw ñun ñu tere télé bi nag soxna si nee naa la 1 an et quelque ngi nii du ma personnaliser yëf yi dañ maa aaye RTS ma yor matricule bu weer dee ñu fay ma liggéeyuma retraite anticipée te bëri naa ci morom président rek mën naa régler suñu problème mooy du ñun rek Soleil ngi nii APS ngi nii RTS kenn mosu koo dégg ci coow RTS bu ñu demee bay génn di wax ay marche RTS bu ñu demee bay wax ay conférence de presse ci média d'état war nañoo xoolaat yëf yi ñun dañoo mën a jot ci président xanaa xamoo président looloo président dañ koo ñàkk miire ko du gis dara tey fii may wax ak yow tey su may ma ñëw tey ci oto yi nga baal ma dugg ci RTS dafa am patrimoine ay réforme lañ lay wax sukkandiku ci ay décret jël ay oto jox ko seen bopp yow amoo oto yu doy di joxe ba pare oto yan oto yu bees tàq oto yu rafet yoo xam ne état bi moo ñu ko jëndal defal ñu exonération defal ñu lépp jàppale ñu oto yooyu dafa war a nekk patrimoine RTS bâtiment bee nag wax naa ko président nee naa ko boo xëyee ñu ne séddoo nañ ko muy tour bi mu ñuy tabaxal bu mu bett kenn ndax ku mën a jël ay oto fu ne oto dem fa xamuñu oto yi nga jël sa njaboot jël leen teg leen fitna goo xamee ne jàppale woo leen jàpp naa ne loolu Sénégal yëpp war nañ ci ñaareel bi mooy agression yi commencé am RTS nañ ci wax buñ toog nag ba ne Isma waxoon na fi sama vidéo bu njëkk ba neewoon naa ko bu xaru daganoon ñu xaru bii wax naa ko li ma koy wax na président jël ay responsabilités am RTS patrimoine la bu nu ko yàq bu njëkk dañ daan wax ne buñ jiital politicien war naa mën a doxal politicien war naa mën a yor mais ndeke melokaan yenn yi moo tax ñu naan politicien day yàq ñun nag li ñu soxla mooy un administrateur civil wala koo xam ne bu ñëwee dana relever RTS ba Sénégalais yi gis ci seen bopp boo nee làmb ji ñu ne RTS boo nee politique bi ñu ne RTS boo nee football bi ñu ne RTS leneen loo wax ñu mën ne RTS ndax nag mooy miroir bi mu uuf télé yi comme ni nga xamee ne tey noonu la amoo yoon place am te sunu ñi nga xamee ne nag dañoo liggéey RTS